bref cay clandestin immigration xam nga ko jooyut waaye man jooy naa ko de ndax xam naa li ci nekk te xam naa ñoo xam ne ni ba léegi ñu ngi ci désert yi fu nekk ñoo nga fa. Fall 94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaar di siyaare mboolem kuy topp Fall 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yi nga xam dañ leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal na leen siyaar na leen way leen di topp Fall 94 Walf Sénégal li ma ta wax nag moo nekk nii clandestin bi nga xam ne du jeex mukk gis nañ président Sonko posté na ci gis nañ posté bi moo nekk noonu 300 personnes yoo xam ne nii dañoo des ci biir ndox mi ay sénégalais lañ wala ay sénégalais ki guinéen ki gambien lañ waaye xam nga Sénégal moom li may wax rek dafa weex dongu dafa nekk koo xam ne ni maanaam daanaka bu dara amee dañ naan Sénégal la loolu moom yaakaar naa ne Sénégal moo amee bayre noonu ba nga xam ne ni même sax boo duggee bitim réew wala nga dem ci yeneen réew sax bu nu gisee ni ñun ñëpp dañuy jàpp ne ay sénégalais lañ waaw xam nga loolu te fekk ay sénégalais ay gambien maanaam fi mu toll ne amaana sax xam naa ne jàpp naa ne am na ñoo xam sax bu ñuy war a dem Europe dañuy ñëw langaami ci ginnaaw sénégalais yi yaa ma gën a xam ndax ñoom ñu bari dañuy bootu ci ginnaaw sénégalais yi ndax sénégalais yi ñoo leen yóbbaale ci yooyu loolu yëpp ndax tey jii da ngay gis gambien bi malien bi guinéen bi voilà ñu bokk genn gaal guñ dugg dem voilà bu dee fële ci frontière ya foofu tamit naka noonu gambien ya congolais yi togolais yi ci aju yëpp waaye lu ci maanaam daal mooy africains yi nañu protéger seen doomi réew yi téye seen doomi réew yi maanaam tey jii occidentaux yi mënuñoo wax ni occidentaux yi yenn réew yi ci occidentaux yi Sénégal dëggal Sénégal leen ñëw wala ci Afrique la ñuy dundee voilà léegi ressources yi nekk ci biir Afrique léegi ak li nga xam ne africains yi dañ ko fiy jëlee di ko yóbbu léegi lan moo tax africains yi mënuñoo taxaw ci loolu comme ñoom xam nañ lool te yaakaar naa ne ñi koy wax bari na voilà France ci africains yi lay dundee ak ñeneen aywa léegi africains yi seen doomi réew di des ci ndox mi ba léegi rek te xoolal ndox mi rek ngeen mën a gis am na frontière yi nga xam ne ni fa porte boo xam ne ni rek porte Europe la rek mën nañ fa jaare pour dugg Europe rek xamal ne africain yaa nga fa boo demee ci yoonu Libye bi africain yaa nga fa voilà boo demee ci porte Maroc bi africain yaa nga fa boo demee Tunisie noonu boo demee Algérie noonu voilà kon aywa boo demee Turquie noonu kon yaakaar naa ne war nañu xool bu baax a baax nan lañ mën a organiser woo dafa jot Afrique dafa jot ñu organiser wu téye seen doomi réew yi parce que dégg naa ci mag ñu baax nag ñu ne nag munta ñàkk mag ñu baax nee na immigration bi mënul woon a ñàkk waaye lu ñuy jëli la rek waaye bu ñu ko jëlee ba indi ko mooy ñoom tubaab yi dañuy wëlbatiwaat dellu si waat ci réew yi di fi immigré si loolu moom waxe mag ñi la mag ñi nee na dana dem ba jamono boo xam ne nii maanaam européens yi danañ daw di ñëwaat Afrique di fi immigré si ndax dañuy dem ba foofu noonu seen dootuñu am espace maanaam dañuy saturé voilà mooy li xew léegi rek voilà mooy population bi du yokk rek xam nga ñi nga xam dañoo teeloon a yeewu xamoon fi àdduna bi jëm ñoom dañoo teeloon a préparé seenu njaboot préparé seen réew ba buñ populaire du am benn problème ci réew mi maanaam réew mi du ci am benn problème ñëpp dana nekk ci légal ñëpp dana nekk ci dund gu feex voilà tey bu nee siin ay milliards yi nit dafay dunde ay milliards yi nit dafay dund mais milliards yi nit fu ñuy dund léegi nan lañ mën a def ba milliards yi nit yooyu tey ji di dund ci féex te doo dee dara lu xew voilà te tey ji lañ gën a ñoŋ te li seen réew gën a ñoŋ te li seen réew gën a rafet voilà léegi réew yi nga xam développé gun nag sóoruñu maanaam population bu yokku dañoo war a gaaw profito defar ci dëkk bi balaa population bee yokku ndax bu population bi yokkee pour nga defar réew mi daanaka mën naan dina jafe voilà kon nag xale yi di dem ni xam nga 2006 ci la immigration clandestine tàmbale woon ci Sénégal loolu am 2006 voilà 2006 xoolal xale yee demoon tey ñooñu ay xale lañu woon 2006 nga teg ci 2007 2008 2009 2010 ba 2023 léegi xoolal xale yooyu noonu am na xale yi fi juddu ba am fi 20 ans amaat xale yi fi juddaat ba am fi 20 ans am na fi xale yi fi juddaat ba amaat fi voilà léegi nag xoolal loolu génération yooyu noonu di teglonte léegi ñoom ñooy màgg yi di gaaw bu nu ñëwee dañuy précoce bu nu précoce dañuy dégg mbirum gaal yeeg ya ci aju Europe boo jaaree fii dem après dañuy daal di bëgg a dem waaw parce que ba tey li ñu bëgg a faj wala li ñu bëgg a saafara ba léegi saafara gut fii ci Sénégal mooy lan mooy maanaam créer ay employé jéem a orienté xale yi teg leen foo xam ne nii
dootuñu soxla dem ay Europe di jaar ci ay gaal di ci dee ndax xam nga bu ne 300 personnes ci wolof mooy ñetti téeméeri nit ñoo xam dañoo des ci biir ndox mi est-ce que ay sénégalais la ñoom ñëpp loolu nag yàlla xam tubaab yi moom mooy li ma wax rek Sénégal bayre moom am goo xam ne ni ñoom daanaka nit ku ñuul ku ñu gis naar yi tamit noonu la bu ñu gisee nit ku ñuul daan ne ñëpp ay Sénégal ñoom daal di koy bëgg adhérer ay Sénégal fekk nag xam nga voilà parce que ñoom amuñu lenn loo xam ne mën nañ leen ci identifier amuñu benn passeport wala benn carte d'identité boo xam ne day wane nit ñi ay sénégalais lañ voilà loolu dafa leer voilà mais amaana daal amaana daal xam naa ni moom nañu xam ni daal immigration daal nekk na loo xam dafa war a jeex nit ñi dañ cee wax ba sonn voilà chroniqueurs yi wax nañ ci borom xam-xam yi wax nañ ci wax dëgg yàlla ñi nga xam ne ni dund nañ diaspora bi xam diaspora bi te dara gis nga ñi koy def bu ñu demee am na ñoo xam 1000 chance duñ am chance am na ñoo xam bu ñu demee am chance ndax am na ñoo xam ci cas bi la ñuy des duñu génn ndax amuñu kenn ku leen mën a héberger seen kër beneen bi ci des tamit mooy ñenn ñi yaa ma gën a xam ci mbedd yi la ñuy nekk yaa ma gën a xam voilà ñenn ñi voilà dañuy jéem a xool nuñ ci génnee waaw ñi ci génn voilà léegi daal mu nekk loo xam day metti kon bi nga demee foofu noonu ndax fa Europe moom boo ko la fii foofu dañoo organiser wu waaw foofu faaw nga am sa ay kayit faaw nga nekk ci lu légal faaw xam yoon la daal woo xam ne ñoom dañoo organiser gane doo ñëw rek ni cëpp ni lay rek daal di ñëw rek daal di xam nga bëgg a am xaalis bëgg a daal di xam nga loolu mënut a nekk voilà loolu nekkul kon yaakaar naa ne li ñuy daj fii wala li ñuy daj Europe buñ ko dajee suñu réew mi dañuy am xaalis force daroore dañuy am xaalis voilà li naar yi naan daroore dañuy am xaalis mais dañuy am xaalis daroore kon loolu nañ ko xam bu baax léegi nag lan moo des li ñuy wax ñu di ko jëfe bu baax a baax a baax a baax li ñuy wax buñ ko dee jëfe rek yàlla danañu dimbali ñu mën a xam fi ñuy teg suñu tànk bu baax a baax lan la bokk ndey bokk bàyyi di xaacundoo dóorandoo ñu téye nag sunu doomi réew yi lan lañ leen di téye jéem a xool ndax jéem leen a orienté parce que ñëpp jànguñu mais am na ñoo xam ne seen xel ubbeeku na bu boo leen orienté ci dara rek mën nañ cee parce que boo xoolee tey am na Sénégal ñu fi nekk ñoo xam ne ñu bari ñu xarañ ñoo xam seen jàng eggul fenn fi mais tey jii dañuy lijjanti seen bopp comme beau jour demuñu fenn nag dañuy nekk fii di liggéey ak ay tubaab yu nekk Europe voilà dañuy nekk fii di liggéey ay te mosuñoo gisante ak ñooñ te dañuy liggéey ak ñoom ci seen xarañte te mosuñoo toog ci ay banc école kenn orienté wu leen kenn deful leen dara xaaruñu kenn waaye nag yéen ci seen jëm bopp yéen lañ jox moyens yi yéen a war a xam ne kon sénégalais yi xale yi dañoo nekk ñoo xam ne ni dañoo toll foo xam ne ni ñoom ku xaar duñu xaar waaw ñoom daal li ñuy bëgg saa su nekk boo leen koy defal yaakaar naa ni tugal gee ñuy dem ne duñ fa mos a dem surtout nag di ko jaar ci yoon yi nga xam ne ni légalut voilà xam yoonu ndox moom risque la te ko xam ndox mi ak géej gi xam ne risque la parce que amul bànqaas wax dëgg yàlla guddi da nga ci daw guddi di ci daw bëccëg di ci daw timis di ci daw toog saan heure bu nekk da nga ko ci daw kan nag nañ dimbali ndaw ñi ba clandestin yi jeex